waaw mais booy. da ngeen bëgg lu wax booy. lu booy tey 20h buum yi dañuy wàcc terrain bi fu ñu fekk muy dox parce que Serigne Touba dañu doon dóor yu métti. parce que yàlla. loolu la ngay wax couvre-feu. 20h moom bàyyi gaale ko. kii yàlla loolu moo dafa bàyyi 20h. kon dama dem fenn de. 20h yi moom bàyyi arrangé. damay génn de gars yi ñu ne troisième guerre mondiale lañ jëm fa lañ jëm. booy guerre la. waxuma la toog yéen toog leen. ñi ngay guerre la booy. bébé mu ngi soof booy. comme guerre. guerre bàyyi instant bii kenn mënul nekk sa jàmm sax. corona xaw ma kiri nii. féeri kay tamit ni ñuy ceene ni wóorul de. booy wax te bàyyi bàyyi. à chaque moment dañuy tëll. barki yàlla. chaque instant bu mi mun nañ di tëll. waaw dee leen coytu de. à tout moment kay. gars yi taxaw na man coytuwul sama na way coytu. gars yi taxaw na. daa mel ni ñoom la de bàyyi sama gars. loolu la ni. daa mel ni ñoom la de. moo tax fa ñuy coono 20h sa jarul sax booy. ah bàyyi kaan sóor buum yi daal man damay sóor de. buum yi dañuy ñëwee fu nekk. jërë ñee gars ñee ñoom la ngay nuru de. ñoom la de. bàyyi la ñuy saa ñu aju rek ñu aju xool quoi. waaw waaye doon ngaa xam gars yi sànq seen na leen ñuy daw nii bàyyi la moo xew mais heure bi li des bëri na bàyyi waaw non dëgg la mais la fa tamit waroon dox ba heure bi xanaa déggoo lu ñu wax yow waaw bàyyi ñu gaañ heure bi. non non buy ma bu doon sa morom yëpp nii la ñuy def ñun teewal bi yaa ngi def naa yéen xam nga yéen lan ngeen xam ku leen ni ndox ngeen xam non taxawal ñun xam nga lan mooy wax ji ñun doo leen yor jaay reewoon ne wala jaay kii oto bee ngi fee gaare da ngeen di def nànk ngeen wax ñu lan ngeen doon def si mbedd bi waa ñu ngi jégal mais bàyyi mais yow jégalu la mooy yow nga naan ma ñu ngi jégalu dem leen gis nga nga xool ko jotee 0-0 wala may dara fa mbere mbese. waaye sànq nag gi nga boobu téye nañu sàkkatoon nañ bëri ci. voilà sàkkatoon nañ bëri dootoo amati gars. voilà bu mu amati beneen yoon quoi ndax boo xoolee gars li ñuy tere tamit suñu wér gi yaram nañu wér quoi xam nga mais gars yi dañoo dëgër bopp foo jaar nag buum yi xam nga jàpp nu tànc ñu tëj marché yi. tëj nañu marché yi tëj lépp waaye feebar bi na dem ndax gars yi dañoo bëgg suñu wér gi yaram waaw li ñuy joxe nii bon exemple la. noonu la demee noonu la demee mais fii sénégalais moo dëgër bopp foog ñu làppali si nit bu bëri pour gars yi mën a comprendre ngeen ñaan nag mbooloo ñëpp di tëdd heure di yeewu heure. buum yi bu ñu doonoon buum yi sali dañ ñuy tànce par force mais am nañ feebar. noonu la demee am nañ feebar.